marhaban bikum tey ci alxames ji dinaa dem wuy ji tribunal man Ousmane Sonko Vox Populi ak yéenekaay yu bari moo xëy di ñu xamal ne démb fa doon xamal live ci Facebook bi lam xam le nag moom Ousmane Sonko mooy ne gaañi seen tappale yi tey fay jeex ndax fay dem wuy ji leen la ñuy jéem nag mooy fexe ba sant attekat yi ñu teg ma daan boo xam ne du mu mën a bokk ci wote yi ci dossier boo xam ne moom mi ma porte plainte fa taxaw wax ñëpp di dégg ne rapport bi am na Amadou Ba taxaw na rapport bi am na ñu bind ci ay livre waa léegi loolu leeru ñu may laaj naan ana rapport ba tax ci Vox Populi nee na xattekat bu ma teg ay daan ci dossier bii ba tere maa bokk 2024 kooku suñu ennemi la maanaam sama noon la ba tax faay woo man Ousmane Sonko sénégalais yi rawatina ndaw ñi tey nañ dem tribunal waxuma nag ngir ñu xeex de wala ñu toj déedéet atte bi audience publique la maanaam sénégalais bu mu neex mën ngaa dugg seetaan atte ba su ko defee ñu leeral 29 milliards yi Prodac yi fan lañ ko dugal kon yoon moo may sénégalais bu mu neex tey nga dem tribunal déglu seetaan moo tax faa leen ciy woo ci yor yéene kaay Ousmane Sonko ma ngay sàkku ci takk der yi alkaat yi ñu bañ a fitnaal askan wi rawatina ndaw ñi ndax Macky Sall njiit réew mi jarut ko ba tax la dépêche yéene kaay na Sonko fa woote mobilisation tey ca tribunal ba Vox Populi na ca geneen wàll ga coowal Adji Sarr yi Ousmane Sonko démb yekk na attekat ba ñuy wax Maham Diallo kàddu yoo xam ne wañu ci dal dee ndax nee na fa bind ca rapport ba moom attekat bi na Ousmane Sonko ab psychopathe la ana loolu lan la joteeg mbiru Adji Sarr yi ba mu di ma wax loolu xam nga ne lii du droit l'observateur ne tey la bésu dëgg bi critique yéene kaay na ko waaye takk der yi ndakaaru njaay buntu kër Ousmane Sonko mbedd ma foofu yëpp fañ koo wër ndombo fees fa del l'observateur na ko voilà waaye nag loolu takk der yi def taxaw buntu kër Ousmane Sonko mbedd ba kenn du dem kenn du dikk loolu jur na débat de ndax am na ñoo xam ne fa ñoo wax ne du dëgg du yoon sénégalais bu nekk am nga sañ-sañ dox say soxla ci biir réew mi léeg si ko yéene kaay na leen en tout cas Sonko moom fa fippu artu boole ci di dànkaafu turbine yéene kaay ne man daal faay ragal tey jii jàppante ndakaaru njaay yëngatu ak banlieue ba faneen fu yëngu woon muy diiwaanu Mbàkke jàppante ya fa amoon diggante takk der ak farandaru Ousmane Sonko ya indépendant yéene kaay fa ñoo xamal ne Serigne Assane Mbàkke moo fukk ca ñoom jàllale nañ leen kaso libération ne chauffeur oto bi nga xam ne fa duyoon ay xeer ca maalu otom ba ñoo jox ko gaay yi ñuy sànniwante police yi moom it teg nañ ko loxo waaye xam nga lan la wax enquête kat ya man farumaak Sonko farumaak kenn du ma politicien waaye faa doon fayu ndax benn policier fa maa mbéj te defuma ko dara la ñu def ñoom rapportu Sénégal yi mooy fa ñoo ñaawlu doxale ni njiitéram Macky Sall ak ni mu yore réew mi jamono ji ku sëqat ñu jàpp tëj kaso ba tax fa ñoo amal toogaanu ñaxtu sàkk ñu bàyyi ña ñu tëj kaso te politique a tax rawatina seen naataango bi ñuy wax nit dof ba tax laa si yéene kaay na rappeurs yi kay fi mu toll ni fa ñoo contre Macky waxatuñ ci moom dara 24 heures yéene kaay ne ndajem rappeurs yooyu nag seen ñaxtu ba sur chroniqueur ba nekk Walfu TV ñu koy wax Pape Makhtar Diallo fa faa demoon waaye bi muy ñibbisi ci kaw tali bi fañ ko faa agressé benn oto bu ñuul ay nit wàcc ca dóor ko pompe ko gaz digg bëccëg ndara kàmm foo ngeen na loolu rafet na la rafet ci gis-gis si Khalifa Sall mooy mu ber saaw boppam xaw yoonam ngir jiite ji réew mi ëllëg enquête yéene kaay ñu ko xamal léegi ko yéene kaay dëggal ko ne yeewi askan wa mu jiite woon sax moom Khalifa Sall moo mujj bàyyil boppam gaa yi mujj fal Habib Sy mu jiite yeewi askan wi ñu jiite parti yi ñuy wax gauche ci Sénégal fi mu toll ni fa ñoo bëgg a boole seen doole nekk benn ngir mën a dem ci wote 2024 yi laaj réew mi si du quotidien moo ñu ko xamal waa grand place yéene kaay dëggal ko na ko ñaar fukki mbootaayu politique gauche bi ak benn ñoo fas yéene boole seen doole source ay yéene kaay moom di ñu fàttali ne fukki fan ak juróom benn ci weeru février 1994 fa xam juróom benn police takk der yoo xam ne fañ leen a faatoon taxal leen te ba léegi amul coupable xamuñ ku ko def wala fajir yéene kaay moom xëy àddu ci wàññi njëgu lu yaas gi ba ci yokkute salaire yi le quotidien yéene kaay di ñu xamal ne fa xam ab bato bu réewum Russie fañ koo gis ci suñu géej gi ñuy napp jën ci anam gu jaarul yoon le soleil yéene kaay moom xëy àddu ci cancer yi dal xale yi fexe ba faj leen te duñu fay dara mooy bëgg-bëgg kilifay réew mi kilifa yoonu murit muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké GP yéene kaay moo ñu xamal ne fi mu toll nii fa tëju wéetal boromam fanweeri fan ak ñett yoo xam ne sëriñ bi du génn ka génn àdduna wàcc liggéey nekkoon fi xalifa général des mourides muy El Hadji Baara Mbàkke Fallilu le peuple yéene kaay nee na tey yoonu murit fañ koy fàttaliku ak i jaloorem yi mu def ci yoon wi tàggat yaram Dortmund fa mbuqi Chelsea Man City mbuqi Arsenal jiitu ca championnat bu Angleterre stade yéene kaay ñu ko xamal leesi ko yéene kaay di ñu xamal ne benn maire màgget bu am téeméeri at yu manqué ñett néeg ba mu nekkoon fa lakk mu daal di faatu ca safara sa ña faatu ci wàllug musique nga xam ne fa ñoo siiwoon waaye fi mu toll ni kenn déggatul leen donte ñu ngi dund nag waaye sénégalais yi fañ leen a zappe ndax fa ñoo xewi bokk na ca Accaawele Doora Mbay Jaal Mbaay Faatu Lawbe ak Kiné Lam Faatu Lawbe nag ci l'Observateur nee na sénégalais yi ku ñu jël yaa fi ne waaye bés bu ñu la bàyyee booy daanu sa ndigale damm da Kiné Lam ne man sant naa yàlla faa bàyyi wéy ba bàyyi jotee Jaal Mbaay nee na man ci ngénte yi céet yi fi mu toll nii fa laa ko jàpp ngir mën a am dara que bëggoon a am dara ba tax mu dem di agressé benn waay dootu ko ñaareel de ndax turbine yéene kaay moo ñu xamal ne fa xam benn agresseur fa dab benn waay ca Sacré-Cœur daal di koy agressé ka muy agressé mujj nangu paaka ba ca moom daal di ko koy bojj jam ko dara ja sottee ko wër ko ñu xenu ne fa ñu yóbbu hôpital mu mujj faatu ca yoon wa waa ma ne doon agressé nit bëgg koo rey far moom mu rey la agresseur bii rek nag la xay xenu ndax boo demee ca yàlla loo koy wax faa bëggoon a agressé rey nit mu mujj rey ma perte dis perte la sec moo la nar a dal